يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بين تنازل sunu bokk déglu rek Serigne Cheikhouna Mbacké Rimini mu ubbil Serigne bi. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne bi ñu ngi lay nuyu ci turu mboolem bokki jullit yi nga xam ni ñoo fi teew ndax jataay bi murit yaa ngi ci biir, tijaan yaa ngi ci biir, laayeen yaa ngi ci biir, ñaseen yaa ngi ci biir. yow sax bëggoo kuy tudd di ràññale ndax dangay wax ni rekk boo xasee ni jullit bi tudd nga ñépp, waaye ñu leeral la rek ni liggéey bii nga xam ni mooy liggéeyu Cheikh Mouhamadul Mourtada jullit yépp a ko bokk. xanaa rek ñu di la xamal ni sa bokk yi nga xam ne ñooy sa bokki bokk nu bokk sëriñ bi ñi ci ëpp bi ñu la déggee ñi ngi fii ci sa kanam bokk ak yow jotaay bi. bokk yi nga xam ne seeni maam li ñu am sëriñ Touba leen ko defal, ñoom it biñ la déggee ci gox bi bàyyi nañ lu ñu doon def ñëw bokk seeg nun jataay bi. bokki taalibe it kenn desu, ñi ngi nii Emilia Romagna et Marche Abruzzo ñi nga xam ne ay jëwriñu daayira lañ ce tey di bisub liggéey ba mu sori ba ñëw jàppandiwu leen. téléphoné nañ fu mel ni Parma, Piacenza ba rajo Emilia ba Pescara, ñépp jëwriñ ya ñi ci mën a teew si nañ, waaye ñi munta teew si seeni ndaw ñëw nañ. ñenn ñi itam woo nañ téléphone sëñ daam lay dégganteeg moom xamal ko ni ko liggéey bi noo ko bokk ca fas nañ yéene bu yi jàllee ñu bokk waxtaan ba bu bis bi ñëwatee nun ñëpp ñooy bokk teewee ko. loolu Mbàkke ñu ngi ciy waxtaan di sàkku nga ñaanal nu ci ba lépp sun borom jàppandil ko ba niñ ko bëggee nu defe ko ni. ñi ngi nuyu itam sunu bokki soxna yi, ñoom ñëpp wax dëgg yàlla lépp loo xam ne woote nañ ko mu jëm ci yoonu murit jëm ci liggéeyu sëriñ bi kenn du leen ci man, ay jàmbaar lañ ci. nee ñu toogee rek lépp noonu lañ ci àndeek nun ñooy ne ca waañ wa, waaye itam dañ làmb seeni poos def li ñu war a def ak seenu njaboot. ñoom it Mbàkke ñi ngi sàkku nga ñaanal leen. waaye nag dangaa def tey loo xam ni ñépp nga ko defal, ñépp nga ko defal. Mbàkke tey xol yépp tooy na. man moom wax dana ma jafe lool tey ndax sama xol dafa sori lool. 1991 mois de mai la fi Cheikh Mouhamadul Mourtada ñëw, ñu teertu ko ganale ko jël fii ab kaar ànd ci ak moom ba Janwa. sëriñ Bàcci Ñang mii nga yëkkati tableau bii jox ko booba moo jiite liggéeyu sëriñ Touba bi fii, amagun daayira waaye ay àllarba da daa laaj bu matee at mu fexe ba mu dem sëñ Saaliwu jot. keroog ci biir kaar bi sëriñ bi dafa mujj di yéemu ci moom ndax dafa takk mbubbam ci gannaawam sukk ci kanam sëñ Mourtada nanguwu ca toog ci bank yi ci sees yi bañ àgg Janwa. moom sëñ Bàcci Ñang ba mu ñibbisee tegu ci lu mat weer ci la def accident travail. loolu sëñ Bàcci Ñang la damaa jaawal sëñ Ibra Gueye ak sëñ Bàcci Ñang
sëñ Bàcc Ñang moo defoon loolu bi mu ñëwee ci la def accident travail faatu sëñ Ibra Gueye mii wuutu ko ci liggéey bi ba biñ jotee ci kër gii sëñ Ibra Gueye moo njëkk a doon jëwriñu kër gi gannaaw bi la magal ñu fab liggéey bi teg ko ci loxob sëriñ Cheikh Kàjji mii mu yore ko boobu ba tey sëñ Sidi Samb itam moo nekkoon trésorier général bu kër gi lépp lu ñuy liggéey ci loxoom lañ ko doon teg bi mu fi jógee lañ ko jox ci teg ci loxob sëriñ Abdou Diop moomu mu wutu ko sëriñ Abdou Diop moomu moom itam nga jox ko kado bi ak sëriñ Sidi Samb ak sëriñ Abdou Diop kon ñooñu nga xam ne jox nga leen ko mën naa ni taalib yëpp nga ko jox ñoom ñëpp nga ko defal sëñ Daam Lay mii nag 1991 boobu may wax la fi sëñ Murtada ñëw bi mu fi jógee mois de mai la fi sëñ Modou bu Sëjëg ñëw bi mu ñëwee ci la laaj ni ndax am ngeen daayira Sëriñ Tuubaa ma ne ko amuñu daayira waaye am nañu àllarba mu ni Sëriñ Tuubaa ëpp na àllarba defal leen ko daayira daayira nag niñ koy defee mooy da ngeen di daje par weer wala par ayu bis di dajale seeni wërsëg lu ñëpp man ngeen di ko dajale di ko yót ku fi nekkal sëñ Tuubaa bu fekkee mat na at nag bu fi sëñ Murtala ñëwee ngeen jox ko waaye addee jooju de ba mu nu waxee loolu mësuñu koo jox sëñ Murtala waxtu wu ne dañ ko daa dajale bu matee at ñu yót ko sëñ Saliou te loolu la nu sëñ Modou bu fi digaloon waxtu wu fi sëñ Murtala ñëwee na ngeen ko jox nun ñii nag ay taalibe lañ ay njiit lañ bu ñëwee lu ñu fekk ci seen loxo lu ngeen nu ci mën a jox ngeen jox na ko boobaak léegi sëñ Daam Lay mii moo jiite daayira sëñ Tuubaa bi du sonn guddi du sonn bëccëg di soññee waxtu wu ne kon boo yëkkatee lii teg ko ci loxoom ci loxoy taalibe yépp nga ko teg kon Mbàkke la ñu ngi lay sant di la ñaanal sun borom guddal saw fan ci wéral la ba liggéey bii nga yaru diis na waaye sun borom woyofal ko ba foo ko bëgg a àggale nga àggale ko fa tey moom damaa jaxasoo ba maa ngi jaxase li may wax ndax xol bu sedd guyu li sëñ Mat Sekk doon wax nag danaa ci sànni ay kàddu sëñ bi waxloowuma ko nag waaye sama xalaatu bopp la damay sàkku gannaaw bu ñu demee ba weesu màggal Tuubaa alxemes ji topp ci màggal bi bu dellu see ci la ñuy jébbal sëñ Muntaxa liggéey bi mu war a tombe ak la terees bu fekkee toxaluñ ko la 14 ba di àjjuma samedi ji ak dimanche ji laa bëgg ku ko man buñ ca àggee nga fexe ba ku mel ni sëñ Daam Lay ak sëñ Mat Caam ak Mat Sekk ñoom ñii ñu déggante tase ca kër sëñ Murtala ga ca pénc ma sëñ bi dana nu jox ab kaar wala ay kaar liggéey boobu nu fexe ba dem Dakar dem Bambey dem Ndar dellu siwaat Touba liggéey bi nun ñëpp ñu teg ci sunuy bët ndax liggéey la boo xam ni sëriñ bi mi ngi koy liggéeyal sëriñ Touba te nun ñëpp war nañoo xam liggéey bi ak université yi ak jàngukaay yi ni muy doxe ak ni mu demee ndax lenn lu ci ne soo ko gisul xamoo ko rek am na ci loo xam ne bu ñu la ko doo nettali ca sëñ bi moom nee na publicité wut ginnaaw publicité wut nag day informé noonu war nañoo fexe ba li muy def ñu teg ci suñu bët loolu itam maa ngi wax sëñ Daam Lay sëñ Mat Sekk nu organiser ko ba buñ ci àggee ñu fexe koo defee noonu ba ñëpp sëñ Cheikh Mbacke Mbuub liggéey boobu comme fa fekk ca nga mën a dem ñu mën a fexe ba liggéey bëpp ñu teg ci sunuy bët bu ñëwee nag fu nu sëñ bi wax ñu fekk ko fa waxtaan ak moom nettali ko barab bu ne lañ fa gis ak lañ fa jëlee kon daal ñi ngi nuyu ñëpp sant nañ ñëpp nag ci jataay bi ndax 12 juin bi moom ren la ñaar fukki at ak ñaar waaye mbooloo mi wuy si nañ ñu mel na ni kër gii ñu ko defit moom sant nañ ci bu baax a baax ndax gis nañ ni xaj na fi yaatu na ci nit ñi itam moo leen gënal kon nag nañ gën a fexe ba barab bi ñu gën koy yàkkali gën koy yaatal ba mbooloo mi gën fee mën a xaj loolu rek mooy li ci am solo kon Mbàkke ñi ngi sàkku ñaan di la ñaanal yàlla guddal soo fan te wéral la nga yàgg fee ñëw yàgg ñu fee fekk liggéey bi itam foo ko bëgg a àggale rek Mbàkke
yàlla na nga ko fa àggale ci barke Cheikh Mouhamadul Mourtada jërëjëf asalaamaaleykum Mbacke jërëjëf